waaw sëñ bi laaj ne moom dafa am bori julli te boo amee bori julli li gën mooy nga bañ a yittewoo ay naafila te julli bor yooyu ba noppi te bor yi daa bari te mu bëgg a jël màhuuz te màhuuz naafila sart la ci kooku liñ koy njëkk a leeral mooy dëgg la borom xam-xam yi wax nañ ni ba dem ci muxtasar ak yeneen téere fiq yëpp wax nañ ne dëggnul ci ki nga xam ne dafa amee bori naafila muy yittewoo xiyaamu leyle ak xiyaamu ramadan taxaw guddi yeeg julle wala taxaw ramadan yu demee noonu daal waaw maanaam diir ba muy julli su fekkee loolu dana ko teree fay julli yi daal julli yem faatoon loolu waru ko yittewoo maanaam diir bi muy julli ay naafila mënoon na ko def ci farata yooyu nga xam ne moo ko faatoon waaw loolu nag buñ koy wax mooy koo xam ni du sànq waxtoom ci leneen lu amul njariñ maanaam koo xam da nga nekk sa yitte maanaam yitte ji bu fekkee day loo xam ni mënta ñàkk ci loo xam ni ci ngay liggéey boo xam ni tey ci ngay jëlee li ngay dundee nga xam ne bu dul loolu mën ngaa bañ a dund waaw lu mel noonu bu dul moo la tënk ba mënoo julli lu may ci guddi gi boo ñu mën a wax bu fekkee nag da ngaa nekk sa yitte bu guddi jot masalan nga ne du ma xiyaamu leen ndax dama am bori naafila loolu waxuñu ko nag moom loolu moom borom xam yi wax nañ loolu mazmum la lu ñu ŋàññi la dal ci diine maanaam fekkee yow waxtu yëpp da nga ko def ci naafila te taxul naafila da nga ko def ci julli fay farata yooyu te taxul mu mat guddi gi jot loolu mu mën nga bàyyi xiyaamu leel yi nga daa def ngir mën a fay continuer fay waaw teewul nag ànd ak loolu lépp fi ne bu fekkoon da nga amee bori julli itam farata ba pare di naafila teewul da nga am yool ci naafila bi waaye di nga am bàkkaar ci yeexe fay farata yooyu la faatoon te borom xam itam wax nañ ne yow boo amee bori julli yu bari itam di ko fay ndànk-ndànk nga xam ne bi seet da ngay fay saa yu jullee benn farata julli benn farata ci yàlla jàlloon def koy at boo amee at ya nga xam ne moo la rawoon maanaam saa yu matee mu fekkonte ñetti at moom nga amee bor ci ay julli saa yooyu jullee rek da ngay julli beneen farata léeg-léeg itam nga boole ay fan yu bari fay su ñetti at yi matee nga xam ne kon fay nga la nga amee woon loolu nag borom xam mi dañoo wax ne ànd ak loolu lépp teewul yow waroo bàyyi rawaati bi ak sunanu raatiba mooy naafila ak rawaati bi ñu digle lu mel ne boo julli boo njëkk bala ngaa julli tisbaar ñeenti rakka yooyu ak boo jullee tisbaar ñeenti rakka boo jullee takkusaan ñeenti rakka njëkk loolu ginnaaw boo jullee timis juróom benn rakka ginnaaw boo jullee gee fukki rakka yooyu te mooy naafila googu loolu dañuy wax ne bul ko xañ mukk sa bopp waaw ak lu mel ne witar ak safa ak ñaar rakkaay fajar yooyu moom lu say bori julli bari bari it bul ko xañ sa bopp ndax tuyaaba ji ci ne fi ne ñaar rakkaay fajar rek rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa wax ne moo ëpp solo moo gën adduna ak li ci biiram te adduna ak li ci biiram gis nga ni mu yaatoo ak ni ko nit ñi xëccoo te ñaar rakkaay fajar ko ëpp doole fuuf gën ko ëpp ko njariñ fa sunu borom tabaraka wa taala kon yooyu taxul ñuy wax laa bëgg a wax daal maanaam naafila lu mel ne naafila gi nga xam ne moom la ñuy wax ci màhuuz fukki rakka yooyu loolu mooy comme ni nga koy defee ci weeru koor rek fukki rakka yooyu teg ci safa ak wetar muy fukk ak ñett loolu naafila la goo xam ni même bu amoon bor yu bari itam bul ko xañ sa bopp du yàq dara ci bor yooyu fay ga nga koy fay waaw loolu la borom xam-xam yi wax léegi nag mu des beneen mbir ndax naafila yooyu bañ koo def ndax jar na bañ a jël màhuuz déedéet maanaam naafila gi charte la ci wirdu bi waaye nag chartu kamal la ci li ma gën a jàpp man te moom la borom dalilu man raama dalil fi wirdu cheikhina al muqaddamil jalil monsieur Ahmadu Wuld Hasan loolu la wax noonu la ko xaw a junjee daal ndax xaatima ba da wax ne xaatimatun fi shuruti kamalihi maanaam bi mu jeexal loolu téere boobu mu ci def mooy way yooyu dafa mel ne shuruti kamal la wax ginnaaw nag moom sartu kamal la ko jàppe te sunu sëriñ bi itam Cheikh Abdourahman mas dama dégg ci moom lu xaw a junj loolu donte waxu ko nag comme noonu donte nag borom nafaxaat moom surut jëppewu ko sartu kamal surut seexa la ko jàppe borom nafaxaatul miskiya Muhammad Abdullah Alawi
waaye man daal sartu kamal laa ko jàppe wax dëgg yàlla ba mu des ñaar nag ci ñoom yoo xam ne moom la jàppe sartu cheikh waaye ànd ak loolu lépp rek yow def gi ngay def wirdu bi moom moo lay indi ci da lay gën a yóbbu ci nga gën a am pasteefu mën a fay yooyu yi la manqué man ak njub istiqaama la jox ak yeneen mbir yoo xam ni def gi daa gën bañ nga def maanaam bu la ko dara tee def daal charte yooyu ñu ci wax daal bul ko jàppee lu diis ba tax nga bàyyi ko même boo deful benn charte ci charte yooyu jëlal wirdu bi di ko def rek loolu mooy li ma ci gis wallahu subhanahu wa taala al alim